أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نحييكم جميعا بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bi nu sante yàlla sunu boroom julli ci sangu-sang yépp mu di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd muy jàmmi yàlla ak xéewalam ak barkeem di ñaan yàlla sunu boroom tabaarakallahu yal na yàlla wàccee ko ci àdduna bi yépp. di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa général yu tedd ya nga xam ne ñoom lañu am ca Sénégal, di ñaanal tabaarakallahu sëriñ Babacar Sy Mansour yal na yàlla xëcc fanam lool mook ay rakkam ak mbooleem njabootu Seydil Xaaji Malik bi yépp. noonu lañu koy ñaanalee itam sëriñ Muntaxa Mbàkke tabaarakallahu, ñaanal ko itam sëriñ Bass Abdou Khader porte parole am, ñaanal ko itam mbooleem njabootu maam Xaadimu Rasul bi yépp. noonu lañu koy ñaanalee itam sëriñ Cheikh Tidiane Seck bu Ceneba, waaye itam ñaanal ko sëriñ Cheikh Tidiane Niass. noonu itam lañu koy ñaanalee sunu maam Abdullahi Thiaw Laay Maxtaar, ñaan kilifa diine yi yal na yàlla sàmm leen ñoom ñépp ci daraje Seyduna Muhammad. waaye itam nuyu bu baax sunu njiitu réew président de la république, ñaanal ko yàlla moom itam ak mbooleem ñi koy jàppale ci gouvernement bi yépp, yal na yàlla sàmm leen ñoom ñépp ci daraje Seyduna Muhammad. wàcc fii ci Europe nuyu sunu ambassadeur Mamadou Saliou Diouf, ziyaara ko moom itam, waaye itam nuyu bu baax a baax tabaarakallahu soxna Roqaya Ba Touré sunu consul général, moom itam ñaanal ko yàlla yal na yàlla sàmm ko. nuyu tabaarakallahu sunu directeur général alxaaji Aline Ndiaye, ñaanal ko moom itam yal na yàlla sàmm ko aar njabootam ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nuyu techniciens yi nga xamante ni bi itam ñooy jàpp ci liggéey bi ba mu mën a jaar yoon, mu di tabaarakallahu alxaaji Mara ak itam sunu journaliste bi bu jàmbaare bii nga xam ni moom ngeen di seetaan ngoon gu jot. waaye itam nuyu bu baax tabaarakallahu soxna Xadi bi nga xam ni daa muuru woon ibaadu 4 mois jékki-jékki rek tabaarakallahu génnaat ci, moom itam ñu nuyu ko bu baax, ziyaara ko bu baax, ñaanal ko yàlla ñoom ñëpp yal na yàlla sàmm leen ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mel ni dellu siwaat nanu ci sunu émission xam sa diine nga xam ni tabaarakallahu soppe yi dañu koy topp waxtu wu nekk ak seen télévision Diaspora 24 bii. ñaan yàlla itam weer wi ñu nekk mu di weeru rajab nga xam ni weer wu am solo la, ci la yàlla convoqué woon Seyduna Muhammad mu ñëw kaw asamaan mu jox ko julli. ci weer wii la woon, ci weer wii la yàlla jëlee woon juróomi julli yi jox ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te lu jiitu mu koy jox juróomi julli yi kat juróom fukki julli la ko joxoon. yonent bi ñëw ci yonent yàlla Muusa ni ko lu la sa boroom jox comme sërite, mu ne ko juróom fukki julli. yonent yàlla Muusa ni ko sa xeet mi ma xam mënuñoo julli juróom fukki julli par bis. waaw man nag yonent yàlla Muusa fu mu ñu xamee jaaxal na ma,
ndax juróom fukki julli yi ni mu ko analyser ba ni xeetu yenent bi mënuñu ko julli mais effectivement dëgg la juróom yi rek gaa yi duñ ci jaar kon bu juróom fukki ñëwoon fu ñu jëm juróom fukki julli la yàlla yëkkati jox ko Seyduna Muhammad teg ci loxoom ne ko boo demee nga yóbbul ko sa xeet ñu di ko def par jour allahu akbar Seyduna Muhammad ñëw ba ci yonent yàlla Muusa ni ko yàlla ma jox juróom fukki julli yi pour ma yóbbul ko sama xeet yonent yàlla Muusa ni ko bu ko tàyyi dellul ne ko na ko wàññi daa bari sa xeet mënuñu koo julli Seyduna Muhammad dellu yàlla teggi fukk lii ma lay nettali kat ci weer wi la xewoon mu dem yàlla teggi fukk mu des fanweer Seyduna Muhammad dellu si ci yonent yàlla Muusa ni ko yàlla teggi na fukk Muusa ni ko lim teggi daa tuuti sa xeet mënuñu ko fanweeri julli par jour gaa yi nelaw ba 1 heure ñu jóg engrais ko ñii naan bu ma amee xaalis lay julli ñii naan yenn saa yi ma dóor tisbaar ak tàkkusaan timis bi day fekk ma sonn néew na kuy matale julli juróom sa xeet nga yóbbul leen 30 gaa yi dañuy liggéey ba wàcc ba ñëw timis reer ba pare nag commencé engrais tisbaar tàkkusaan timis gee allahu akbar ji takarnaasi fay lépp baax na waaw julli bu la fekkee ci ngant may nañ la bu jàllee nga fay ko parce que diine ji méttiwul waaw diine ji méttiwul de dinaa la ko wax nga xam ko diine méttiwul gis nga ki nga bëgg a convaincre ba mu ñëw dugg ci diine dafa am étape booy waxeek moom ak niveau booy waxeek moom ki sax ci naan sàngara bëgg a dugg ci lislaam nga ñëw di ko waar naan ko yàlla nee na ku gux sàngara safara nga jëm même boo ko tuubee du la ko jéggal day continuer naan ba ëllëg du ko ba da nga koy naxtaan di ko indi wàccee sa niveau ba tolloog moom yonent bi nee woon na wax leen ak nit ñi ci seen tolluwaayu dégg-dégg ba nga mën leen a convaincre am na koo xam ni am na mat gu doy ni bu la jàppee nga naan safara mu zappe jàpp mikke ñoom noonu la ñuy def waaw parce que nit ki nag doo saxal yàlla waxu ko kenn inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa naziran yàlla nee na léeg-léeg waxal ci safara ba gaa yi tiit dellu si waat léeg-léeg nga wax leen ci aljanna ba nu yàkkamtee dee pour dem ca ndax boo dëkkee ci safara rek du sotti waaw yàlla soxoreewul noonu nag te yërmandeem yaatu na nag wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat loolu la Seydi El Hadji Malick wax waaw sama sëriñ nee na yàlla yërmandeem yaatu na ba ñëpp a ci xaj yent yàlla Muhammad dellu si ci yent yàlla Muusa mu ne ko ñaata la wàññi mu ne ko fukk mu ne ko ñaata la jox mu ne ko fanweer yàlla teggiwaat fukk mu des 2 fukki julli Muusa ni ko dellul xam naa sa xeet dellul rek bul werante dellul sa xeet duñ mënuñu ko 2 fukki julli par jour 20 prières par jour gaa yi duñ ko def mu ñëw yàlla teggiwaat fukk mu des fukk mu ñëw ne yonent yàlla Muusa yàlla teggi na ko léegi fukk ci des yonent yàlla Muusa ne ko fukk yi ba tey daa bari xam naa sa xeet Alioune Ndiaye balaa yeewu mi di jot xam naa sa xeet duñ ko def fukki julli yi duñ ko respecté dellul waaw bul am kersa dellul te kat alaaji Malik nee na yonent yàlla Muusa li muy wax ak Muhammad lépp sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi kersaan ko jàpp ngir rusa delluwaat ci yàlla wasaaba mustanqisan lil xamsi summa gada mustahyiyan inna dhaka al badru zuratami alaaji Malik nee na ma nga fees dell ak kersa moom Seydina Muhammad rus naa delluwaat ci yàlla ne ko wàññil ma Muusa ni ko bul werante xam naa sa xeet duñ ko def fukki julli mënuñu ko sa xeet am na ci ñoo xam ne balaa ñoo julli dëj daa am ku ci sa sœur gaañu mbaa sa frère mbaa sa yaay ak sa papa 1 semaine julli moom da nga koy respecté fu ñu la fekk nga muuru ba ni malaj yor sa kurus di jaay seytaane rajim te doo julli benn waxtu waaw loo fi bari yonent bi dem yàlla teggi nag juróom mu des juróomi julli mu ñëw ci yonent yàlla Muusa ni ko yàlla teggi na juróomi julli yi léegi juróoma ci des xoolal
yonent yàlla Moussa xam nga lu mu ko waxaat ne ko ba tey juróomi julli yi daa bari dellul yàlla wàññi ko. Seydina Muhammad ni ko lu tàmbalee woon juróom fukk ñu di ko wàññi ba mu des juróomi julli sama kersa mayatuma may dellu naan yàlla wàññi ko. waaye xamoo ni yonent bi moom itam mënoon naa delluwaat rek mënoon naa delluwaat ndax bu delluwaatoon yàlla du fa nekk di teggi ay ñaar ak ñett danaan far leen ko bàyyi bu ngeen deewee yéen ñëpp dem aljanna. waaw waaye kersaa tax delluwul yàlla nag ni ko juróom fukk yi ma la njëkkoon a jox payoor gi mooy dox ba tey boo jullee juróomi julli respecté ko am tiyaa bay ku julli juróom fukki julli kon ndekete coono bi lañ wàññi waaye payoor gi moom kenn wàññiwu ko. wa tilka xamsu faridatin yakunu laha sawaabu xamsiina fil ixlaasi muxtadami. Seydil Xaaji Malik nee na teggi nañ coono bi mais pay gi kenn teggiwu ko. nga waxaaleeg sa opéra yi ni ko boo liggéeyee 5 heures ma fay la 1000 euros dem ba mu yàgg ni ko bàyyil 5 heures yi del def 2 mu ne duma ko nangu ndax bu ma ko defee li nga ma doon fay da nga koy wàññi mu ne déedéet coono bi laa la teggil mais payoor gi ba tey moo fi nekk. yàlla ni boo jullee juróomi julli ma fay la tiyaa bay ku julli juróom fukki julli lii ma lay wax kat ci weer wi la amoon weeru rajab. ci la yàlla invité woon Seyduna Muhammad mu ñëw kaw asamaan yonent bi kenn du moom waaw yàllaa ko ni kay seet si ma. yonent yàlla Moussa nag moo demandé yàlla ni ko dama laa bëgg a seet si kay seet si ma ak dama laa bëgg a seet si bokkul. waaw kay seet si ma ak dama laa bëgg a seet si bokkul yonent yàlla Moussa moo ni yàlla dama laa bëgg a gis yàlla nag moo ni Seyduna Muhammad dama laa bëgg a gis bokkul li. lii nag ci weer wii la woon yal na nu yàlla may ñu yàgg koo fekke te itam lépp lu ñu ci jaamu itam yàlla nangul ñu ko ci daraje Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee mbokk yi thème bi nu bëgg a waxtaane tey mooy divorce gu bari gi xew ci bile jamono te kenn xamul fan la toor bi féete. dañ lay yëgal mariage le 1er janvier le 6 mars ñu ne la sëy bi tas na. léegi nag ñu bëgg a jàngat ci charia lan moo waral divorce gi bari jigéen ñi ñoo deful seen devoir wala góor ñi ñoo deful seen devoir. bu ñu ko bëggee juger nag duñ ko teg ci xel dañuy jëlaat lépp delloowaat ko alquranul karim ndax alquran ma farratna fil kitaabi min shay'in alquran nee na bàyyiwuma dara problème bu ngeen mën a am xanaa ngeen bañ a ñëw ci man waaye bu ngeen defee délégation seet si waat alquran orienté waat leen. ñun ñëpp nag nanu àndandoo seeti alquran laaj ko problème yu sëy yu tas sëy yu bari yiy tas alquran lu ko waral. alxuraan lañ laaj de laajuñu Oustaz Modou Fall laajuñu keneen ak keneen bi problème yi baree sëy buñ la annoncé janvier le 5 mars ñu ne sëy ba tas na problème yooyu la ñu bëgg a xam lu ko waral jigéen ñee sikk wala góor ñee sikk alquranul karim nag la ñuy seeti ñun ñëpp def délégation dem laaj ko parce que alxuraan kenn mënu koo jënd. Oustaz Modou Fall ngay waxtaan loo si diine muy wax di am ñu muy bàyyi xel parce que ñooñu dañ koy jox ci poosam wala bu waxee yenn dëgg gi mi ngi tiit wala mi ngi ragal ñemewul yenn dëgg yi da koy moytu kon kooku matul liñ koy doyee mais alxuraan nag kenn mënu koo jënd alxuraan doxul ci corruption alxuraan kenn du ko corrompre. boo ma laajee dara ma xam ne bu ma ci waxee ci charia am ku ko gis am ku ci gis boppam Aline Ndiaye toog yor bitéelam di naan nga ñëw bàyyi ba mu yor bitéel bi nga xam ne Oustaz lu yàlla wax ci sàngara te Aline Ndiaye di ma fay salaire bu man naa feqee dama naan Aline Ndiaye loolu danañ bàyyi ba beneen yoon wala nangam ak nangam du ma wax dëgg parce que moo may fay. la ñuy def waaye alxuraanul karim nga dem ci moom laaj ko alxuraan kenn du ko corrompre
bi ñu demee def délégation nag seeti alquran laaj ko ni ko alquran ñun dañoo seetlu ni jamono bii sëy yi tas dafa bari kenn xamul nag lu waral tas gu bari li alquran a ñuy tontu de nañu sëy bu ne ak la ko tas du benn problème moo tas sëy yépp dafa am ay façon am na ñoo xam ni ba ñu waree tànn soxna fa ñu tànnee du seen place ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida sunu borom nee na kekk gi boo ñëwee di wàq di fa ji dugub du sax parce que kekk la boo demee nag ca place ba suufus joor suuf fa nga xam ne fa la ñuy bayee nga indi sa pepp mu baax ji ko ci nji mu baax nee na tool bi booy mu naat rafet parce que fa nga ji foofoy place am kon li waral sëy yu tas yi di bari mooy am na góor ñoo xam ne fa ñu tànnee du seen place parce que la leen fa dugal mooy ndaw si daa xees ndaw si daa jongama ndaw si am na xaalis ndaw si day teg cheveux naturel yooyu moo tax nga dugg ci ndaw si boo demee ba gisatoo ko da ngay génn mag bu dee naan lu tàng suukar saa tax déggoo ma de mag buy naan lu tàng te gañul deful dara suukar saa tax ataaya ju tàng jun suukarul nga jox ko mag mu guux danaan la waaye si yow soxna si waroon nga maa wax defagoo ci suukar yow tam nag ah am na góor ñoo xam ne li leen dal li leen ko teg mooy fa ñu war a tànnee tànnee wuñ fa bu ma la waxee tànn nag bul yaakaar ni ci mbokk laa lay wax de bul ni ma ku sant Jóob bul ni ma ku sant Njaay ak Faal bu ma wax lool de sharia nee na góor bu gisee jigéen joo xam ne diineem rafet na jikkoom rafet na yar nañ ko yaru diine bokk na fu baax su boobaa na ko takk ngir yàlla te jaamu ci yàlla allahu akbar gaa yi defatuñ ko de amal diine te ñaaw kenn du la takk am diine ñaaw gaa yi duñ la takk dàq la naafile ñëpp dàq la wóor ñëpp bu la yàlla dénkul taar gaa yi dañ lay dévier bul am benn diine mais rafetal ñu ne miis la téléphone S8 ngay yor iPhone ngay wuyoo 45 far ngay am koo ci laaj 100 000 mu jox la ko te du dimbali ndeyam ak baayam xam nga li gën a yées ci àdduna mooy lu jigéen joxoñ nga daggal ko te doo dimbali sa ndey ak sa baay am na koo xam ni papaam Western Union 15000 20000 du ko romb 15000 20000 15000 20000 mais ndaw si moom 200 300 200 300 mooy ndaw si sa papa 15000 20000 moo tax góor ñi am na ci ñoo xam ne li leen dal ñoo ko teg seen bopp parce que fi ñu waroon a tànnee wuñ fa jigéen ñi it am na koo xam ne yaa ngi koy gis amul diine bu la jàppee bu la takkee du la yor bu baax nga tësay mbokk duggal sa bopp tere mu të bàyyi mu gis wax naa ni ay nit buñ dee ànd ba ñëpp jéppi leen bu ñu yeewoo ñoom ñaar waratuñoo jéppanteeti dugg ci sëy boo xam ne yàlla taxut intérêt tax naa dugg ci ku góor ki parce que amam mën na ko dana mën a jàppale sama yaay yàlla taxut am na koo bëgg bokk ko ci ruq bi même boo nekkee ci sëy bi doo ko bàyyi sax ci njaaloo guddeeg bëccëg yaakaar ni doo njegenaayoo sa loxo ndeyjoor bii def lu la neex yaakaar ni àdduna muy continuer kenn du dee afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan yàlla nee na yéen da ngeen a foog ni man dama leen a bind ci àdduna bi pour fo bi ma leen di bind dem grand théâtre di fecc jee taxoon yéen daal dama leen a bind pour ngeen di dem ca làmb ja di jaayante xaalis ak di woon lii la am ak di amul li waaw yéen dama leen a bind pour ngeen di puukarante ci seen biir ñaata malaata tëdd hôpital amuñu njëgu ordonnance ñaata nit a nekk seen kër bu ñu añee duñu reer ñaata nit lañu coupé courant coupé leen ndox coupé leen gaz ñu am addunay problème xamuñu fu ñu koy lijjantee nga jël ay millions
di def ci caaxaan yi rek yaakaar ni doo njeganaayoo sa loxo nday jor bis boo duggee bàmmeel di nga xam kanay yàlla ndax sunu borom nee na nit ku dekki ku ne balaa ngaa jéggi benn paa danaa la ni Alioune Ndiaye nga ne ma ne la kaay veni quoi nga ñëw ma ni la wa an maalihi fii ma anfaqahu Alioune alal ji nga yoroon foo ko def question boobu ñépp ko war a bàyyi xel yàlla nee na kenn du jéggi paa ak paa te duma la laaj sa alal ji foo ko jëlee ak foo ko dugal booboo nar a tardel gaa yi nag foo ko jëlee ak foo ko dugal boobu dana bari ñum daaneel question boobu yàlla ni dana ko laaj ëllëg xanaa xamoo keroog bi may liir téere bi gis question yi yàlla di laaj dama ni yàlla mënoon naa jël bii rek doy na sëkk ay sa temps ci loo ko paaseeg yooyu yëpp day gudd na yàlla audité nit ñi rek laaj leen waaw yow sa alal ji foo ko jëlee ak foo ko dugal wa an maalihi fii ma anfaqahu alal ji nga fexe ba am ko foo ko dugal dana bari ñu dem lungu sin de alal ji foo ko jëlee nga naan damaa jaay sama diine dugg ci beneen diine pour am ko alal ji foo ko jëlee damaa rey ay xale sacrifier leen pour nekk milliardaire alal ji foo ko jëlee nga war a jàkkaarloog yàlla wax ko alal ji foo ko jëlee noo def ba am ko Allahu akbar xanaa xamoo yawmal qiyaam ku la ëpp alal gën laa yàgg réglé bu ñu lay réglé sa temps mooy gën a gudd ki yor 100 milliards yàlla war koo réglé ñu ne ci rang bi ñooy taxaw bay bëgg a dee rek parce que xam naa balaa layal milliards yi fu mu ko julee bay expliqué te nee naa sénégalais moom dëgër fit goo xam ni maanaam wax ba convaincre yàlla moom comme naan ndox ci moom yàlla xam nga parce que c'est-à-dire yaa ma gën a xam yàlla bàyyil mu sedd gars yi dañ koy yàlla gars yi seen fit àgg na ci wax ko yàlla bàyyil mu sedd waaye yàlla ay baab jënd ko de yàlla yàlla da ngay wax lu leer naññ pour romb te nee na sàcc bu dul raw jarte yàqi nelaw ndax wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan dama leen di rappel kenn par kenn ana Macky Sall président de la république mu ne maa ngi nii yàlla ne ko kaay te kaay taxaw fi xam naa buñ koy réglé moom itam dana yàgg lool de ana ministre yi gars yi kaay leen taxaw fii ku la ëpp alal gën la faa yàgg ana Aline Ndiaye Aline moom xam naa busam 5 minutes du ko mat yurul ku yurul doo yàgg ci rang bi Aline bu dee 5 minutes man 2 man wax naa yàlla damay ñëw rek mu ne ma loo yor ma ne ko sama mbasin yi te dañ ma kaa may dañ ma kaa may de loo gis ma sol ko dañ ma kaa may mu ne ma jàllal ku la ëpp alal gën laa yàgg ci rang bi moo tax fexe bay fàggu alal ju lew di ko def fu lew dara gënu ko mu ne nag li waral sëy yu bari di tas mooy ku ci nekk danga bàyyi li la yàlla santoon danga koo bàyyi fañ la tànn loowee ak ñi la Seyduna Muhammad tànn loo woon tànnoo leen yonent bi nee na tunkixul mar'atu li arbaa li jamaaliha wali xasabiha wali maaliha wali diiniha Seydina Muhammad nee na koo gis mu am soxna génnul ñeenti yii daa gis taaru ndaw si barde wala mu gis alalu ndaw si bëgg ciy dugg wala ñu ne diw ci yax bu rëy la bokk mu dugg ci wala ndaw si am na diine moo tax ma takk ko yonent bi nee na koo gis mu am soxna génnul ñeenti ñii amul kenn ku génn ñeenti ñii yonent bi ñu laaj ko ni ko waaw boo ma doon conseillé may takk jabar koo may conseillé mu ne fazfar bi zaati diini booy takk takkal borom diine boo takkee keneen ku dul borom diine taribat yadaaka dóor nga sa loxo ci ëkk ma wax la ko waaw sëy buñ la yëgal janvier mars mu tas sëy boo xam ni léegi buñ ko dee takk day mel ni ay mbëri làmb la ñu boole écrit ndaw see ngi ngemb écrit ku góor ki di ngemb écrit ndaw si am nañ ay biteel écrit ñu góor ñi am nañ ay biteel ñi bañ sëy bu ñëpp ku ne yaa ngi yor sa biteel naan nii di yëngal ñi bëgg sëy bi ñoom itam yor seen biteel di yëngal sëy bu ñu takk ca arash yàlla boole ñaar ñiy ànd
mu nar a tukkal sa àdduna sa xol bi di ci bax nga ni sëy bii du am te yow dérangé wu la dara mais diggante bii daal du am. danaa fexe ba tas sëy bi danaa fexe ba seen diggante yàqu loo ciy gañe ak loo ci am. est-ce que yaa ngi xalaat bis buñ la suulee ba wan la gannaaw sa première guddi ci bàmmeel nga war a layoog yàlla est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel. sëriñ si ngay dem di yàq sa xaalis bii ndax alalu àdduna bii ndax koom-koomu àdduna yii ndax xew-xewi àdduna yii Aline Ndiaye takk na ndaw si pour lan mu bàyyi fi doomu bàjjanam bi dem di takk kii doxandim bii kenn xamu ko nangam Aline lim yor ci alal bu takkee ndaw si ñun pare nañ ci moom mais di calculer yoo xam ni amul benn sens. wax naa la ko keroog wax naa la jamono bii dara naturelatul wax naa la ko keroog wax naa la ba tàyyi ni la koo gis mi ngi paawam ci ruq yor ay bitéelam di def ay bagaasam kenn dematul ci neen. jigéen ñaa ngi yeew seen jëkkër yi bañ ni ngoddooral xarum yar ñoo ko raw da ngay gis jigéen muy def njombe wu ni mbir ñëpp di gis njombe wi ndaw si di def mais jëkkër ji du wax da nga naan mii kii lii muy def jëkkëram ji est-ce que mi ngi koy gis de xar mu ñu yeew doo wax maa la ko wax de doo wax de wallaay doo wax waaw. jàpp sa jëkkër ji la yàlla booleel yóbbu ci sëriñ yeew ko bam ni ngodd pour lan loo def mu ne ok nga dëkkee taxawaalu guddig bëccëg di def lu la neex nit ñi naan moom xanaa amul jëkkër ñu ne pourtant am na jëkkër de waaw moom heure bi muy tëdd si nag ñu ne pourtant mi ngi jëkkëram de moom ñàkk toogam gi parangam gu metti gi ak yii muy def nangam ni muy nekkee ci Facebook bi lu ne mu def ko ñàkk kilifa kii pourtant am na jëkkër de yow yaay gis ay défauts ndaw si nit ñi di ko gis di ko waxtaane di ko tudd mais jëkkëram mi ngi koy gis mais mënu koo tudd parce que liggéey nañ ko sëf ko ba mu diis gars yi buñ tëjee sa làmmiñ yi doo ŋaang wax doo ko def te xam nga ki la jege di la toggal di la jox ngay lekk bu defee saafara ci ceeb bi jox la nga lekk da ngay lekk bay géex naan jox ma kër naa rek mais doo ci xam dara waaw topp ci mu xam sa bi fekk ñu sotti lépp saafara ngay guux rek te naan jox ma kër naa bi am na ñoo xam da ngay dégg ku naan sama jëkkër fii laa ko yeew sama lafu sër mooy fii laa ko liggéey. ana jigéen ak jàpp sa jëkkër liggéey ko ba nurootul nit ragal tayu ko gaa yi naan nim ñàkkee fayda tayu ko da ngeen a toogewul fi mu toogee rek waaye ku toogoon position bi mu toogee li ko dal la ko wax jàpp sa jëkkër liggéey ko ba du pour lan du takk ñaareel pour du xool keneen lu ma neex laay def du wax du ŋaang sëñ bi naan loo bëgg nga man kay sëñ bi na noppi rek man kay na xola man kay bu mu wax bu mu gis na tëj làmmiñam ci lépp sëñ bi ne la waa loolu moom 100 000 laa koy defee nga ne man kay sëñ bi loo ma laaj ma jox la ko man kay na noppi rek sëy bi daal ñi ciy wax ñëpp laa bëgg nga tëjal ma seen gémmiñ yi neel ràpp gémmiñu Aline Ndiaye gi neel ràpp bu xadi ñëpp seen gémmiñ gi tëj leen ko sëñ bi ne d'accord ñu naan waa ndaw si taxawaalu gim nekkee yii mu ne daara ku ñu yeew doo wax dalaa dalul rek wallaay ku ñu yeew doo wax waaw looloo waral problème yu bari tànne woo fi nga war a tànne takkoo nit ngir diine alal moo la jiital intérêt moo la jiital bu njëkk jigéen daan na sëy si ci kër goro bam fay fekk daf koy jàppee comme yaayam ji ko jur bu njëkk jigéen daan na toppatoo goroom def ko comme yaayam ji ko jur léegi sa goro day wax benn nga wax fukk am na nu muy ñàkkee fayda sax nga saaga sa goro ni ko sëy bi sa yoon nekku ci respecté woo sa goro heure bu la neex ngay yeewu jigéen ji war a togg nelaw ba 11h naan ana xaalisu dépense bi sa jëkkër far la ci ànd ak yow lu la neex def ngay jaddi mel ni muus mu tawte te matoo nit sa jëkkër ak ca kaw lu la neex def nga yaakaar ni monde bi yaa ko téye ci sa loxo nit day am xel di xalaat respecté leen seen goro yi jox leen cër ki la jural sa yaayu jëkkër jox ko cër jàppee ko comme sa yaay li la sa goro di wax nga di ko xalaat mu lay naqari bu la ko sa yaay waxoon nga muñ boo ko jàppee woon comme sa yaay bu la waxee du la metti faut dire la vérité jàpp sa goro di ko xas naan musóoram beeg
seytaane laag mais am na góor ñu ñàkk fayda ñoo xam ne seen jabaraan yow sa yaay moom seytaanee ko yàq nga naan sama yaay kay sa yaay ëmb la juróom-ñeenti weer sa jabar naan la sa yaay daa seytaane sa yaay di seytaan sa yaay ni mu seytaanee yow nga naan ko mère kay ñeme woo àgg ci seytaane bi de waaye yaa ngi koy jàppale mère kay daa doy waar rek li mu wax nga wax daa seytaane nee ko rajim rek mu jeex boo amee ñàkk fayda gu toy ni sa jabar naan la sa yaay daa seytaane nga ko ci encouragé amoo ful la yaay ëmb la juróom-ñeenti weer xaw a sonn ci yow benn bis ñëw mu nar a dem yowmal qiyaam pour rek yow nga mucc keroog bi nga muccee mu téye la ci ay loxoom heure boo jooyee ay nelawam yàqu fu xiifee mu jox la weenam ku la jooyloo rek mu jooy di la xool ñeewante la am ci yow cofeel nga dem ba màgg takk jabar sa jabar ñëw toog ci sa bëtu yaay yeeg sa xefu yaay yeeg yow sa wàllu bopp toog ci sa xef doo yëy doo yàbbi doo wax sa yaay seytaane la nga naan am na loo xamante ne bii da nga naan nit ñi dafa mel ni léegi ay rëboo kab lañ maanaam amatuñ ay sentiment yu ñuy yëg daal ay rëboo lañ waaw loolu kenn du ko def nit sa yaay da nga koy bëgg sa yaay da nga koy sopp bul nangu ku ko ñàkkal fayda bu la yàlla dénkee teraanga sa yaay wutal ko dëkkuwaay bu baax mu dëkk ci xam ne loo ko defal fayoo ko nit day bàkkoo ni man sama yaay gërëm na ma sama papa gërëm na ma loolu la nit di tiitaroo yii bu xasee am ci yow bul sangu bul takk bul naan ku la pexeel moo cay dee maa la ko wax yàlla ko wax di wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaana sunu borom nee na boo ma jaamoo ba pare demal toppatoo sa yaay ak sa papa buñ la gërëmee li ci des amatul problème mais ñaata nit a gàddaay seen yaay gàddaay seen baay ndax jigéen topp ci ginnaaw jigéen di yappari mu tàqale la ak sa ndey tàqale la ak sa baay tàqale la ak say sœur tàqale la ak say frère nga topp ndaw soo xam ne tekkiwul dara amul sens waaye ñu ci bari nag yedd yërëm a gën yedd de am na ñoo xam ne yërëm a gën yedd ci ñoom di leen yedd ak yooyu non jigéen góor di ko wax sa jabar ma non c'est que dara dañ koo jekku oh laal nañ ko bu yàgg waaw ndax nee naa jamono léegi ñàkk naa am sécurité ba nga xam ni kenn jaratu la wóolu ku lay jox lekk boo ma nee ni suur naa nit ñi dañoo am fit lu ne lañ lay def danañ liggéey xaatim yére ba mu jekk jox la danañ xaatim cuuraay na la suurul danañ lu ne la ñuy def réew moo xam ni kenn rusula rey nit dëddale gi mel ni tuleeg màlle ñaar ñu fi ànd seen couple neex gaa yi ne du ci dal balaa ñoo am jàmm diggante bi daa jeex yóbbu la ci sëriñ sëy bi ne tasartas nga perte ndaw si perte duggati ci leneen moo tax am fullaak fayda lu baax la gis nga fullaak fayda ku ne yaa koy wutal sa bopp sa yaay du la ko wutal sa baay du la ko wutal gis nga sa àdduna sax yow nit ki personnel yaay xool noo koy doxalee mais du sa yaaya la koy doxalal du sa baaya la koy doxalal sa baay jamonoom ak sa jamono bokkut boo déglu mu bëgg laa tegal jamonoom pour nga doxee ko rek dugg ci kàmb maa la ko wax jamono bu soppi ko da ngay soppi ko ànd ak moom dara wóoratul waa ji naan joxel ma ni ko joxe loxo sax léegi wóoratul salaamaaleykum daa gën a simple ñu naan daa am ku joxe loxo jël xaalisam joxe ko fii lii moo ko ci dal nangam wóoratul téyel sa loxo lay joxe salaamaaleykum jeex na jamono bu soppi ko da ngay soppi ko ànd ak moom te jamono bii kenn jërtu wóolu wax naa la ko wax naa la ba tàyyi ni la jamono bii ñu toll kenn jërtu wóolu sa vie privée gardel ko sa bopp bul ni ma mbokk de bul ni ma mbokk bul ni ma kii sama mbokk la bu ma wax loolu xanaa xamoo ni yonent yàlla yuusufa ay doomu baayam ñoo ko dugal ci teen bi wala xamoo loolu yonent yàlla yuusufa ay doomu baayam ñi mu bokkal benn papa ñoo ko dugal ci teen bi pour rey ko te ñoo ma bokk benn baay nga naan ma mbokk ngay am sa mbokk mu bokk ak yow deret iñaane la parce que bëggul li nga am te moom amu ko nekk ci famille ñu lay tudd ñu ñi ci des xolam di ci tàng neexu ko
mu njëkk laa judd nga ëpp ko teraanga da koy déranger. am na sa doomu bàyyi yoo xam ne li nga am neexu leen duñ def ci yow seede bu rafet boo xewlee ñu lay jéem a sewal di wan nit ñi ni baaxoo mais yooyu fi bari. yàlla mooy xool léeg-léeg ci famille am kum ca seppi may ko lu mayul kenn bu la naqaree da ngay dee loolu suñ boroom a koy def. yàllaa koy def de yàllaay fekk famille boo xam ne ñëpp Jóob lañ sant wala famille boo xam ne ñëpp Njaay lañ sant wala Faal mu am kum ca seppi rek am lu mu ko may soit que mu may ko alal ñëpp di ko tudd. soit que mu may ko taar ñëpp di ko tudd soit que mu may ko personnalité bu ñëpp di tudd yàllaay xool ci famille melal fa kenn nu kenn melul ku bokk ca famille ba boo bëggee noppalu nangul li yàlla dogal waaye du fi amee pour lan du fi amee waaye bul ma wax loolu yonti yàlla yuusufa ay doomu bàyyi ko tàbbal ci teen bi ay doomu baayam ñoo ko dugal ñoo yuusufa ñoo bokk benn baay xanaa looloo gën a dee. bul wóolu kenn say secret nëbbal ko sa bopp sa vie privée gardel ko sa bopp koo gis ci àdduna naan diw sama doomu ndey la ak sama kolkirisi la amutul yooyu amut c'est faux amul loolu wax bu yàqu la sa vie privée gardel ko sa bopp sa problème yi ngay amal sa jëkkër na yem seen diggante. bari na koo xam ne doo xam dara ci sëyam te yow li xew ci sa sëy bi lépp xam na ko yow nag xamaloo ko dara léeg nga jékki-jékki ni ko waaye sama jëkkër ji moom ni mu mel mbaa sa jëkkër ji melul noonu du la wax de man de sama jëkkër moom jëkkër yi de léegi ñëpp a yem moom kay xanaa da ngay kii rek waaye ñii du la wax dara ci vie privée am yow nag nga tàmbali man de ki ma yor démb rayante lañ def maak moom fii ci salle bi dañ ñu doon àtte de ana boobu xanaa Moussa nekku fi. ko pourtant Moussa wa ngi fi woon xoolal mi ngi lay enquête ci xel yow ngay ratatati rek mel ni revue de presse bu tàmbali di ratatati rek muy gëstu sa vie privée waaw moom jabaram jim doon waaj a takk sax fu mu ci mujj kooku de nangam muy jël rek di enregistré rek am na jigéen ñoo xam ni ay carte mémoire lañ 80 giga lañ lay engagé xool di la encaissé ngay wax sa vie privée rek waaye moom. nga naan moom de nangam fii la mujj liggéeyam ba nag liggéeyam ba de ba tey billaay yow kii bu ma doon wax ci moom sax fi laay fanaan mais man li ma bëgg a xam mooy sa famille nan lañ ci réagir mi ngi lay enquête kat ngay wax rek mi ngi lay enquête rek waaye yeewu leen te bàyyi seen secret yi ngeen di nettali ba leen ku ngeen gis di ko wax seen vie privée ba leen li ngeen di dund di ko teg ci marché bi nit ñi di leen ko xoole am na koo xam ne lim la xamal lépp te nit a ko wax mu lay gis ngay dox kat yaakaar ne kenn xamul la dara fekk mi ngi la xamal àdduna ak li ci biiram. lu tee nga gardel ko sa bopp lu tee nga nëbbal ko sa bopp yow la concerné yaa ko def bàkkaar bi yow lañ koy bindal loo ciy waraat di nettali mais am na loo xam ni kenn xamu ko yonent yàlla yuusufa laa la wax ay doomu baayam ñoo ko jàpp tàbbal ci teen bi parce que yuusufa da leen doon déranger pour wax la ni da nga bokk ci famille am lu kenn amul mu déranger famille bi yëpp fuñ toog di yàq sa der mbaaxam gi ngeen di tudd nangam ak nangam famille bi dimbaliwu ci kenn li ngeen bëgg la dul def muy jël alalam yemale ko ci famille bi du ko def famille boo am xaalis gars yi dañ lay bëgg a ratt pour nga jeexal yem ak ñoom amal xel de ku la ñaan 10 000 nga am 5 000 may ko bu ko xeebee nga ba ko pour lan nga war a jël sa alal ji daal naan damaa bëgg nit ñi kontaan diw boo ko mayul te mu yàq sa der diw foog ma jox ko lii alal joo liggéey mu lew la domb nga moomal ko sa bopp yaay xool ku la neex nga may ko koo may mu xeeb ko téyal sa loxo ci moom fii yàlla doo nga fi nekk kenn nekku fi sëriñ bi la yàlla booleel sax yàlla ngeen di àndee boo noppee gis ci moom yàlla wan ko gannaaw man sëriñ kay danga may jiite ci diine ji ma topp sa gannaaw à part diine ji nag sama àdduna may xool ni ma neexee ma doxalee ko noonu man benn sëriñ du ma orientel sama àdduna moom kay sama àllaaxira ak sama diine Oustaz Modou Fall nga ma ne nga ne an sa carte électeur maay sëriñ Aliou Ndiaye damaa bëggoon daal nga jéem a woteel diw maa lànk maay woteel ku ma neex sëñ bi sama carte baa ko boobu li ma arrangé ci sama àdduna loolu lay def dégluwuma ci kenn bu dee cadre yàlla nag ma topp la ndax ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila yàlla nee na ragal leen ma te wut ku ma jokkale sama digganteeg yéen ma ànd ak sëriñ bi nag ci wàllu yàlla
bu sëñ bi demee ba wàcc dérapé yàlla bi tëli yàlla bi bu ko sëñ bi wàccee ñëw ci beneen géew bi ma ne ko oh sëñ bi taxawal laalal frein tuuti mu ne ma ne ko yéegaatal yàlla rek laay ànd ak yow. nit yàlla dana ko may teraanga ci famille am ñu bokk ci famille bi duñu nangu buñ ne diw daa baax ñu ne pourtant ndijaayam a ngi fee këram nga àggul pourtant bàjjanam a ngi fee nangam nangam mais famille entière bu junniy nit nekk da ngaa mën a wutal ñëpp kër mën da nekk te léegi kenn leen cay xool amul kër rek ñu critiqué la pour lan nga yor ay millions te kay amul kër. yonent yàlla yuusufa dafa xëy di déranger rek ay doomu bàjjanam papam da koo bëgg am ci moom cofeel doomu bàyyi gis ko ne lii du ci dal ñu waxtaan ñoom ci seen biir ni xam nga nu ñuy def suñ papa da koo bëgg buñ ko bëggee rey ci kër gi du sotti ndax koo xam ni foo ko fekk mi ngi ko teg ci wetam bu nu ko bëggee reyee ci kër gi du sotti xam nga nu ñuy def nañu ko ni àll ñu yuusufa ñu ànd ak moom doxantu ji bu ñu paree indilaat la ko buñ ko waxee loolu dana d'accord ñu ñëw ni papa ji dañoo bëgg nga àll ñu yuusufa ñu ànd ak moom doxantu dem promenade papa ji ne leen xaala inni la yaxzununi an tadhabu bihi wa aqaafu an yakulahu zibu wa antum anhu gaafiluun oh duma leen ko jox ngeen ànd ak moom ngeen dem di fawi bàyyi ko ci bagage yi mu téyal leen ko till yi ñëw lekk ko ma perte waaw te nag la in akalahu zibu wa nahnu usbatun inna idan la xaasiruun bu ko till yi lekkee may perte waaw bi ñu demee ba àgg yuusufa téye bagaas yi gaa yi waxtaanaat ci seen biir ne bu ñu ko rendee dañuy feeñ kenn ki ne leen xam ngeen nu ngeen di def ñu ne ko mu ne da ngeen koy jël tàbbal ko ci biir teen bi buñ demee ne suñ papa till ba lekk na ko faf ñu jël yont yàlla yuusufa tàbbal ko ci biir teen bi dem ni papaam papa ji ne leen ana yuusufa ñu ne ko arsilhu maana gadan yarta wa yalab wa inna lahu la xaafidun qaala inni la yaxdununi an tadhabu bihi wa aqaafu an yakulahu dhibu wa antum anhu gaafiluun parce que benn doom baay bi moo ni qaala qaa'ilun minhum laa taqtulu yuusufa wa alquhu fi ghayaabati aljubbi yaltaqithu ba'du sayyaarati in kuntum faa'iliin ñu ne ko papa ñun daal yuusufa dañ koo teg rek benn till ñëw lekk ko bi mu koy lekk sax yëguñu ko papa ji jàpp loxo yi jooy yaquba papa yuusufa keroog biñ ko nee ñàkk nga yuusufa jooy na ko ba ay bëtam néewi am na téere yi wax ni sax jooy na ko ba silmax allahu akbar déggoo Seydil Hadji Malick di ko misaal bi mu bëggee dem Màkka te amagul moyen bu ko yóbbu Alaaji Malick di misaalal boppam naan man jooy naa jooy yu métti ba roppi jooyu yonti yàlla yaquba ya keroog bi mu ñàkkee yuusufa wa duuniya yaqubun ala faqdi yusufin wa tarxamu nii waqtan nawaaxi sa kuulu loolu la sama sëriñ Alaaji Malick wax nag keroog bi ma bëggee dem Màkka te aw ma moyen ni may jooyee maa gën a métti la sax yaquba bi mu ñàkkee yuusufa yaquba dafa ñàkk yuusufa doomu bàyyee ko dugal ci biir teen bi pour sànk ko bi jukkikat yi ñëwee di ko jukkiwaale mu dugaale ci bàgg bi ñu génneewaale ko ki ko jukki ne xale bi rafet na rafet goo xam ne du ma fi nekk di ko yar sama kër parce que man awma xaalis naa ko jaay am ci xaalis dem jaay ko buur bi Allahu akbar ñu jël yonent yàlla yuusufa buur bi jënd ko bàyyi ko ci biir kër gi dafa rafet boo ko gisee rek tàqalikook sa sago ndax taar bi yàlla def ci moom buur bi jënd ko jabaru buur bi gis yuusufa amatul jàmm de buur bi xëy dem jabaru buur bi ñëw ne yuusufa dama bëgg ñu def naka sudul noonu man ak yow yuusufa tëb ni ko xaala maadallah man duma mooy yàlla mu ne ko nag di nga ko def par A ou par B allahu akbar santage yàgg na fi de
am na kilifa yoo xam ne ca Sénégal santas baa ngi leen di bëgg a rey jigéen na lay invité ci hôtel mbaa mu invité la ci appartement wam parce que nit ku ne nit nga yenn saa yi nga daanu jël bu rëy boo xam ne da ngay toog sa conscience xam ne nit nga da ngaa juum amul kenn ku mat kenn rek a mat te mooy yàlla alkamaalu lillah ñëppay def bàkkaar yonent bi dañ koo laaj ni ko ku dul def bàkkaar mu ne yonent boo taxawee yow ni man du ma def bàkkaar rek jàppal ni kon yonent nga dañ koo yëgul rek mais yonent nga Alioune Ndiaye doo def bàkkaar mu ne déedéet ñu ne ko yonent nga yonent kese moo dul def bàkkaar ku dul yonent di nga juum di nga tooñ sa borom waaye yàlla nee na su ngeen ma tooñee na ngeen reconnaître seen tooñ wëlbatiku jéggalu ma ndax man yàlla innahu kaana ghafaara man ku mën a baale laa ay bàkkaar man du ma yéen de defante ku ma duut baaraam ma duut ko du ma yéen man da ngeen may tooñ ba tooñ yi bari ngeen ni ma allahumma ma ne leen d'accord jégal naa leen santas gaa ngi mel ni tullik màlle ca Sénégal jigéen ñee lay gis ne la ay fan a ngi nii nelawuma tiima manque je t'aime beaucoup je t'aime très fort billaay bu ma lay xool oh dama la bëgg a invité nga nekk dof parce que boo mës a dégg je t'aime boo déggee si je t'aime premier jour tam mu dof loola de bu dee yow mosoo koo dégg nga xëy dégg ko tem nga dof da nga naan man jar naa ndaw si ci boppam moo ni moom daf maa bëgg yow yooyu ngay wax dama la bëgg a invité nga ñëw reer si kër ga te kat bu ñuy wax ak yow dañuy damm seen raay de duñu wax lu leer dama bëgg a invité nga reex si pour ñu ma defal la tee bu tàng ndeysaan fekk nandagul système bi affaire yi xel nga ciy demee xel kenn du ko yenu da nga am bës rek ngay telli temps yaay def bës nga naan man kay di yappari fu ne nga ne fa naam daraame gaa yi dóor la pièce bu dal gaa yi seen pièce yi day set wicc du am trace seeni lunette la ñuy jënd yoo xam ne caméra la am mbaa montre boo xam ne caméra la chaque minute ñu génnee montre bi ne la nii fii mooy xoolal fii la film bi nekk de chaque minute ñu xool ni la yow ban heure nga am train ñu ngi lay film kat nga naan man xam naa ay 21 heures heure bi léegi dañ koo changé de di la def nii di la film rek yégoo lu xew takk verre yi di la film nga ñëw toog Oustaz Modou ci loo nekk ça va maa ngi nii maa ngi sant yàlla bu baax man daal neexul ba neexul mais je t'aime fort boo gisee ma invité la fii nag xam nga lu ma bëgg damaa bëgg nga ñëw ñu defar ba mu baax xam nga dëkk bi léegi dafa laaj sutura te yéen ñu mel ni yéen il faut da ngeen di soxla ku am sutura ku dul nettali nga naan ñun kay looloo ñu arrangé parce que comme dañuy wax ci diine vraiment buñ sañoon suñu defet moom vraiment comme mënuñoo bañ a dëngal buñ demee bay dëngal it nañ ko dëngal ci sutura mais man loolu laa xam parce que man gis naa ni yéen du ça nit ñi dañ leen a bëgg te effectivement xam nga yéen bu ngeen demee bay kii dara film baa ngi daw de mbaa yëg nga ni CD baa ngi daw li waxtaan wi neex CD baa ngi tourné ni la attends may ma tuuti ma dugg ci salle de bain bi sangu oh ku ba tàkk na nga génn nag ndaw si génn rek ngeen nekk ca yéen ñaar yow yëgoo lu xew nit nga dañ laa pièce daaneel la nit nga doo jinne doo malaaka pièce bu dal kenn mënu ko moytu ku dul suñ borom dimbali waaw da ngay nekk ak ndaw si mu yóbbu la nga ñibbi nga dem ba sa kër nag toog yaakaar ne yaa ci nekk rek mu bind la message sali Oustaz Modou nga ne waa sali ça va mu ne la tay vidéo bi nag nga jékki-jékki nag seen sa bopp nag ay boobu vidéo seen sa bopp dama lay wax ni gaa yi di santaatee gaa yi mu ne la gis nga ko nga ne waaw mu ne gis nga li ñuy def maag yow mu ne la waaw mu ne la man awma ci benn problème parce que man ñëpp xam nañ ni man bandi laa man namuma dara te faalewu ma kenn yow nag da ngaa siiw am fu sa tur àgg am bët bu la nit ñi di xoolee sëriñ nga kilifa diine gu mag nga ku la tudd ci Sénégal ñëpp ni eskay vidéo baa ngi nii
3 millions bëgguma ci wax 3 millions rek wala net bi bu soobee yàlla bu ma ko ne yunnu ci Facebook bi moom dootoo jar dara ci Sénégal nga ne yow tamit nag 3 millions bari na def ko 2 millions mu ne la yow xanaa gisoo li nga def ci vidéo bi gis nga sa clip bi nga ci sol gis nga ko yow toog di waaraate yow yaa taalibe yi fii ñu ñëw di nuyoo di yow mii la yow yaa nekk nii nga ne def ko 2 millions rek doomu aadama matul nit day juum mu ne waxuma loolu de dama ne 3 millions yi mën nga ko wala mënoo nga ne mën naa ko 1 million 500 yi suba laa ko soxla avant li ci des nga naan nii mën na la bu ma woowaat suba laa la jox rendez-vous pare naa ne la ka rek coupé nga am soxla soo xam ni nag xamoo fu mu jëm ci àdduna ñu jàppee la noonu pendant 10 ans ngay joxe 3 millions ki 4 millions li ma lay wax daa am de wa sharafil qur'anil karim dafa am bari na jigéen ñoo xam ne ci chantage la ñuy dund nuñ la mën a daaneelee ci la ñuy dund fokk nga nekk koo xamante ni bii da ngay am fullaak fayda ci sa bopp ba bis booy daanu ba jël mënta bañ a amit nga daanu jël bu rafet waaye bul xale bu mukk waaw bul xale bu mukk booy daanul jël bu rafet jël bu xaw a tane tuuti sax ñu ne sa waay daanu na mais jël mais xale nga aj say tànk yooyu la gaa yi di def waaw gaa yi duñ may kenn dem kuñ xam ni tegu nga ci yoon nit ñi bëgg nañ la wala yaa ngi am benn teraanga bi wala nangam gaa yi jugal la nuñ la mën a piéger nag baax na ay caméra yu ñuy monter ci ay néeg lumière bi di la film yow yëgoo lu xew ñu lay film rek da ngay xëy ñu dóor la vidéo bi tay yi nga naan kii man la wala du man waaw chantage am na jigéen ñoo xam ne ci chantage la ñuy dund moo tax kenn jarta wóolu boo bëggee mucc takkal jabar boo mënta bañ a takk soxna waaja daa ñëw ci yonent bi ne ko man de wax dëgg yàlla dama xamul nan laay def wax ban daal damay yonent bi ne del woor kuy woor doo soxla jigéen ku woor ba ngoon jot sax soxla nga leneen lu dul jigéen tàndarmaak mburoog omelette nga gën a soxla del woor boo bañee mooy yàlla dëkkeel koor te nit ku ne nit nga nit dafa am ay sentiment am ay bëgg-bëgg doo jinne doo malaaka doo xut bu zaman da ngay tëdd sa yaram am lu mu soxla parce que nit nga yàlla xam loolu tax mu ne boo ko bëggee takkal jigéen mu leew la domb ngeen ànd ci farata yàlla ak sunna si yonent bi waaye célibataire ba kañ ba ilaa yawmi diin bëgg a dee ci célibataire ba ilaa yawmi diin jigéen ñi xam ni am nga xaalis am nga buzz célibataire nga ñu topp la nañ la filma daaneel la léegi waaw benn oustaz ko daan wax nee na yaa may daaneel ji ku ko muy tuul léegi nga daanu yaa may daaneel ji ku ko muyuwul léegi nga daanu bu ko defee chantage yooyu nag na ko ñëpp moytu na ku ne dolliwaat sa góorgóorlu kenn mucc ci de kenn mucc ci waaye nag góorgóorlu ba rëcc itam ci ngóore la bokk yal na yàlla defal ñëpp sutura ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa fii la ñuy yemale waxtaan wi ba beneen alxames incha allahu taala bu ko defee ñu ngi nuyu bu baax mboolem téléspectateur boo xam ne yaa ngi doon suivre waxtaan wi fii ci Diaspora 24 nuyu bu baax sunu ay soppe waa kër soppe Oustaz Modou Fall benn groupe WhatsApp la ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziyaara bu baax di nuyu soxna Ami Mbay tabarakallahu di ko ziyaara bu baax nuyu Alxaaji Mbay Diop nuyu Lamine Moustapha nuyu soxna Daba tabarakallahu ak Sala ñoom suñu ay soppe lañ ziyaara leen ñoom ñëpp tabarakallahu nuyu waa Amérique xam nga ñoom itam samay soppe lañ nuyu leen ñoom ñëpp ziyaara leen bu baax waa Amérique waa États-Unis ñoom ñëpp ñaanal leen yal na yàlla sàmm leen ñoom ñëpp ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu itam waa Paris nuyu waa Italie xam nga ñoom itam tabarakallahu sunu ay soppe lañ nuyu Aline Fall ca Brescia sunu soppe sunu xarit tabarakallahu sunu lépp ki nga xam ni bu nu amee programme mu bàyyi léppam ñëw ànd ak ñun di ñu yóbbu ci otoom di ñu jàppale tabarakallahu muy sunu xarit di sunu wëllëre yal na yàlla saxal teraanga ci moom nuyu bu baax soxnaam soxna Awa Diouf sunu soxna su baax su yiw soosu nga xam ne boo ko ne jàkk diine rek ngay gis ci moom yal na yàlla sàmm ko moom itam aar ko ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi waajal nag Serigne Moustapha xam nga moom itam mi ngi wàcc incha allahu taala la 20 ak tournéem yu am solo yooyu mu fiy def waaye itam le 28 incha allahu taala ca Brescia xam nga fa la Oustaz Alioune Sall borom xam-xam boobu di def waxtaanam wu rëy woowu mu fay def at mu jot soppee Oustaz Alioune Sall yooyu nga xam ni man maay def première partie bi incha allahu taala yal na yàlla yóbbu ñu ci ñun ñëpp ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam maa ngi ñaan daal képp ku doon suivre waxtaan wi yal na yàlla defar say mbir
àdduna ak alaxira yal na yàlla may ñu katkaat yu rafet may ñu alal ju bari may ñu kër yu rafet yokk suñu teraanga àdduna ak alaxira àdduna boo fi nekkee li nga bëgg da nga koy ñaan yàlla yàlla li mu am bari na te doyewu ko daara booy ñaan yàlla ñaanal yàlla lu am fayda xam nga yow amagoo kër amagoo oto amagoo soxna naan yàlla may ma 10 000 suba kooku dellu gannaaw la wa in tauddu ni'matallahi la tuxsuha sunu borom li mu yor kenn mënu koo jeexal ñaan ko ci kër yi ak katkaat yu rafet yi àdduna ku fi nekk bëgg nga teraanga koo gis mu naan damaa dëddu àdduna ak soxlawu ma àdduna daa yoragul rek ku yem ci 1500 dëddu àdduna far force ku amul loo sol dëddu àdduna waaye ku am loo sol ko ku am loo yor ko ku am njëgu oto jënd oto yal nañu yàlla defal teraanga defal ñu sutura wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu